asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi yore téere fent bopp Baye Ousmane Lo ceddo bi moo ko bind dippee ko lii yow du man manees na ci déggee lii yéen du noonu bi tey suñu mbokk mi ñuy wax Lamine Daaru dañ ko woo doon ko déglu teeku ñu dem taxawu ko roy ci yonent yàlla Mamadou bi mu ne seen mbokk bu tooñee na ngeen ko jàppale suñ ko tooñee na ngeen ko jàppale ñun nag jullit ya ña saxaaba ya am ñu ne ko waaw buñ ko tooñee day xam nañ ko waaye bu tooñee ñu ne ngeen wax ko dëgg. yaakaar naa képp ku miin ci man ci jotaay yi may def bi mbir mi ne bëreet am na kàddu yi xam naa ñaawlu sax li ma ci njëkke mooy ku mel ni Lamine Daaru nga xam ne ñàkkuti xalaat yu rafet ñàkkul ñu mën a waxee li mu bëgg te kenn du ci dargemiñ doo am fenn foo ko mën a jaare te yàgge na ko ba yaakaar naa benn ci man bari na lu nit ñi doon wax ci man loolu bi ñu demee ba Macky Sall jóge fi am na kenn ci kilifa yi leader yi ne ma yow dama bëgg nga wax ma lan mooy sa mbóot maanaam luy sa secret ba Macky Sall tëju la ma ne ko dogalu yàlla rek waaye Lamine Daaru yi loolu suñu borom dimbale na ko ci te loolu li ko sababoon mooy kàddu yi mu daan wax daan na ko tànn moo xam boo ko déggee mu mën laa metti te doo ci mën dara neel ni Macky Sall wala keneen ak keneen loolu nag dafay dëppoole téere bi muy li yow du man Baye Ousmane Lo daf ci wax ne nit ñi dañuy jaawale ku leen tooñ ak ku def lu leen naqari nga mën cee dégg ni nit mën naa wax mbaa mu def lu la naqari te fekk tooñu la nit it mën na laa tooñ te bu la tooñee ki la tooñ moom tooñ na la waaye def na lu la naqari mu limaale ca ne bu fekkee ne da ngay bañ ku dóori gone may yar saay gone di leen yar ci dóor leen duma leen ngir jumbanti leen mu ne kon def naa lu la naqari waaye tooñu ma la nee na bay bañ nag ku dóor say gone yow ngay bañ ko dóori gone ma dóor say may yar say gone ci dóor leen maanaam def naa lu la naqari waaye tooñ naa la tey dafa am kàddu yoo xam dama ko yëkkati am ñu may wax man avant dara yaakaar naa procureur Ibrahima Ndoye bokk naa ci ñi wax ne régime bi muy Sonko Jomaay ak ñi ñu àndal suñ naroon ak caay-caay juddu ci ku mel ni Ousmane Ibrahima Ndoye la ñuy jël di ko tabbu ak ma toppe kon bàyyi naa xel ak maandoom bàyyi naa xel ak gëmam yàlla te yaakaar naa ne xam ne sax yàlla saf na ko ku ragal yàlla la moo tax ma ko ci woo ndax bu fekkoon kulunaay ma toppee du ma leen tudd damay wax li may wax ñuy mer ak ñuy dagg ñoo xam ma wax ne dama dégg benn baat ci pénc yonent bi nag bokkoon na ni mu classé fen mooy kii fen wax lu dul dëgg fen la waaye ki fekk loo xam ne lu mën a tuumaal as gor te bu waxee kooko set wala mu wax nangam ak naa wala loo xam ne mu ngi yàq pénc bi mu war caa wax te waxut kooku maanduwut ki maandu mooy fekk dara ci pénc mu xam ci lu mu mën a wax taxaw wax ko kookoo maandu seetaan li wolof di wax fekke muccut yéen ñii rek tey su ma romboon nit muy daanu am tawat mel ni journaliste bi ma doon jël interview ba mu yàgg muy daanu mënoon naa ne sama yoon newu ci ndax daa ñëw di liggéeyam man tamit ma ñëw daje fa rek ñëwoon di soutenir kenn moo ne dama cee sonn dem wooyi sappoor def loolu may def loolu ma def nag su ma ko deful woon ba mu faatu ci mën nañ maa toppee non assistant en personne qui est en danger gis ngeen kii ñu wàcce kii ñu relevé ci aéroport mu police aéroport bi lu ko ca mooy gis na ne ma jambala ngi dem mais waroon na man bu maandu woon dëgg doon na tax mu signalé kat ay kilifaam ne leen ma jambal ñëw na fii ba mu teeku waaye sax yabal ñenn ñaar wala nangam ñu ko rond wala mu woo ay nit ñu topp ko mu doog a continuer liggéeyam gis ngeen li ñàkka def la nga war a def li muy jur loolu nag moom wax lool te gis nga nag Sénégal gi aw ma fi complexe kenn ku leen neex nag tudd leen man suñu borom kenn la dogaloon ne moom laa amoon complexe am ba ñu ko dencee ba mu wan ko ginnaaw ci la àddina woyof ci man toy maanaam amatuma fi kilifa gu tax may complexe kenn laa amoon loolu ci moom ba xam ko muy sëñ Cheikh Daaru Rahman yàlla na ko yàlla yërëm keneen kum doon ci réew bi damay maslaa rek moom na ko ñëpp yëg nag ku leen neex tudd leen
bu càggane dama wegul kenn wala dama nangam weg naa képp kuy def lu baax ku kii respecté naa la waaye pour wax leen ne dëgg wax ko nit ak ku mën a nekk koo mën a doon moom yaakaar naa ne buñ taxawaloon tey di ma rey noonu ab néew la ñuy gis loolu jarul sax si féew parce que man ceddo laa jarul ay naan li yëg laa nit ñi dégg danañ xam waaye dama ne képp ku taxaw ne maanaam caga saaga la waxu dëgg maa ko wax te loolu lay waxaat tey wax ne li ma wax foofu dama ko wax rek ci waaye réew mépp ci nekk muy mënu leen ci seen loi muy constitution bi code pénal code procédure pénale ngeen wax ca ci lépp lu ñuy wax ngeen wax ñu ñun waa Sénégal nul n'est censé ignorer la loi ba pare di war a mën a àtte nit ñi war a nga leen koy déglu am loo xam ne da ngeen koo ignorer ci làkk wi nga xam ne li ëpp ci réew mi moom la ñuy dégg moom la ñuy wax même buñ ci xamul lu bari mais am na ci ñoo xam ne dañ ko war a xam rawatina yenn kàddu yi ñuy jëfandikoo xaw ma beneen baat de ndax li tax may wax lii mooy bi avocat am noppee journaliste di ko laaj am naa sax journaliste boo xam ne maa ko day ci suuf ne ko laaj ko ndax làmmiñu daaru yenn kàddu mu ne ko yenn kàddu mu ne waa kàddu mi mu wax man ma dabaat avocat bi muy Maître Faty ne ko Maître mu ne ma ne ko dama lay laaj baatu caga bi làmmiñu daaru wax daa bokk ci liñ koy toppee mu ne ma waaw ma ñëw jël sama responsabilité ne ma toppee wala àttekat wala layookat ku mën a doon nga taxaw ne caga saaga la waxoo dëgg nit nag taxaw ne lii saaga la te fekk loolu du saaga loolu nu mu tudd loolu ñàkk a wax dëgg maanaam benn mooy da ngaa xamadi mooy ku xamul ignorant parce que tamit nit ki loo xamul da nga koo umpale loolu dañ koy wax ak koo mën a doon te nag dama yaakaar ne su fekkee ne procureur de la république ñu koy wax Ibrahima Ndoye nga mën ko wax wolof di lébu wala muy wolof kajoor ndax Ndoye am na ci ak Mbeng am na ci Jolof am ci kajoor am ci Dakar bu mu ci mën a doon kooku warut a ñàkk a xam loolu te jàpp naa ne moom dégluwu ko ay takk der ñoo koy déglu takk der yooyu dañoo war a xam lii mooy lan wala lan wala lan moo tax ma tàmbalee ba ci moom ak keneen ku dul moom sax président de la république sax bu taxawoon tey ne caga saaga la ma ne président bi waxul dëgg day tax ma dee bu fekkee ne mooy tax di dee naa dee parce que dëgg la waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur dëgg-dëgg suñu borom la kenn moomu ko mais pour alerter moo tax may wax dafa am sax léebu wolos ba ci yegg ci way loo xam ne sax ay way la yu ñuy way xawlaani bi xawlaani bi sëyilee mbaa nga dig caga ku ne yàgg na koo dégg way wolof la lu tax loolu xawlaani mooy kiy fay kër jëkkëram ñetti fóotam matagut wala maanaam ki fay rek wala kiñ fase te ñetti fóotam matagut wala mu fay nekk seen kër kooku la ñuy wax xawlaani bi wala sax moo fay sax kooku moom la baatu xawlaani gën a nekk ci dëppoo ndax moo fay ne ko demal sëy maam dellul sa kër mbaa nga dib caga ndax bu la nga wax ak sa jëkkër wala mu fase la benn yoon su la xasee fade nga fase nga dib caga kon loolu de prostitution mooy am gànj kuy gànjatukat bi loolu laa wax te loolu nit ab àttekat warut a ignorer loolu enquêteur warut a ignorer loolu parce que loolu bu fekkee dafa bokk ci charge yi ma ne leen yonent bi dafa wax li mu wax àtte nag kiy taxaw di la déglu kooku dafay àtte maanaam ci saasi xool lii moo yenu maanaam wala yenu jamono mi ngi àtte man mii di wax ni sax am na lu muy wax maa ngi àtte foofu laa waxee ma ne yéen a ne nul n'est censé ignorer la loi mais yonent bi nee na àttekat yi ñett lañ ne ñaari ñi ngi safara benn bi mooy dem àjjana te mu may wax mooy ku mel ni Ibrahima Ndoye procureur de la république ñëpp xam ko ci jullite ci ragal yàlla parce que loolu la wane su doon wane leneen wane ko ci jamono yi parce que am na jaar-jaar man kooku laa doon waxal te jàpp naa ne dana ma dégg ma ne nee na yonent bi nee na àttekat yi ñett lañ ñaar ñaa ngay safara benn bee dem àjjana ñu nekk àtte te xamut ba pare àtte mel ni kon ñu ne waa ki xamul moom mën nañ ko nangul bonne fois mu ne déedéet xanaa du yéen yéen nul n'est censé ignorer la loi kon kiy àtte te xamut maanaam nga àttee ne kii daa saaga fekk ci baatu caga nga sukkandiku ne daa saaga ba tëj ko ci yonent bi dafa wax ne àttekat bi def loolu nga xam ne ñàkk xam nga xam ne dafa ignorant safara la jëm yonent yàlla moomu doo wax nag
in huwa illaa wahyun yuuhaa. wala ki nga xam ne xam na li muy àtte ba pare comme li nga fi gis woon ci procureur bi Ousmane Sonko doon wax naan fen na ba ca kanamu yàlla, gis nañ li mu jural Sénégal. keneen kooku mooy ki xam ba pare xam ne lii du yoon mu àtte ko, mooy àtte nag moo xam juge d'instruction wala mu dem ba ca juge bu mujj ba àtte li ko neex, kooku mu ne safara la jëm. ba mu des ki nga xam ne moo xam dëgg, xam ne lii mooy war a am mu àtte ko, Sabassy Faye wala ñeneen ñu ni mel, wala Ibrahima Ndoye en tant que procureur def loon nañ ko lu dul yoon mu blanc di ko àtteeg tay bakkan. léegi nag bu loolu yëpp jeexee muy avant tout ñun patriote yi kenn ku nekk war nga def violence sa bopp. fàttaliku Ousmane Sonko bi mu naan yonent bi mooy royukaay, mais yonent bi boobu bu julli di xëy ba am ndam comme nii daf ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo ci des. yaa Rasulallah, waaw luy jihaad ju ndaw ji ñun ñu reyante mel nii gat sa jàkkaarloog Macky Sall mu rey ñii nangam ak yooyu xeex boobu yëpp ñu xeex nga ne léegi ñun ju mag ji moo ci des. luy ju mag ji loolu dama ko contextualiser jamono bi pour exemple yéen laay waxal, maanaam saxaaba yi ne ko ñii dee Badar, ñii dee Uhud, ñii dee fee nga ne loolu mooy jihaad ji ndaw ji. mu ne waaw bi ci des mooy xeex ak sa bakkan. xeex ak sa bakkan mooy malgré corona yaa ngi fi taxaw mais mënuñu jëfandikoo ñoom leneen lu dul justice. man bi ma ñëwee ne làmmiñu daaru ma ne ko tey buñ doon jàpp ñi saaga Ousmane Sonko te jàppuñu la fuñ koy teg, parce que booba dayo bi toll ak fi réew mi toll moo tax mer bum la tee contrôler sa bopp. tey lii bari na ñoo xam ne mer nañ, bokk naa ci ñi leen doon defal. man boo meree du ma wax donte gis naa lu ma mën a tax wax naa ko, mais ñi ciy taxaw di tawee ko ñoo di commencé di jël di dagg ak dugal naan waaw lii mu wax naa gam naa yomb. loolu mu wax day wax dëgg yàlla ku mënoon a door it nii laa koy waxee. su fekkee ne li ma laaj avocat bi mu wax ma te gëm naa ne li mu wax dëgg la, loolu mooy charge yi ñuy toppee làmmiñu daaro ka ko toppee ci loolu tegoo ko ci dëgg. loolu mooy dëgg. waaw di jëggalu ñëpp di waxaat encore une fois patriote yi li ñu mën a fësal bari na, li ñu mën a wax bari na. ñii baleen leen ñii ñuy xataraayoo di def ay série d'interview ku mel ni Macky Sall ñàkk jom ba bëgg de ak yeneen yu nit di def yëpp parce que dañoo xam ne yoon mi ngi jóg di doxal yoon. beneen bi mooy gis naa ñu bari di wax naan waa ñeneen ñi saaga, waaw ñeneen ñi saaga mais ñooñu tojuñ fenn. ku leen ne ñun nekkuñ leen jàpp ci jamono yee ñaarang fa wala ñeent yu ñuy déglu leerul kenn da ci ñun. te man gëm naa ne lii ñu jàpp tey làmmiñu daar teg fu bu taxawee tribunal dañ koy bàyyi parce que gisuma juge bu ko mën a condamné ci le mot caga. leneen li ci des nag ñu lijjanti parce que booy Dakar dégguma li mu wax, mënuma ci taxaw ak keneen mais ñee moom li ñu xas Ousmane, li ñu saaga Ousmane Sonko nit ñaa ngi koy dégg. kum ci mën a doon ay vidéo lay filmé war nañ leen a recherché jàpp leen parce que nag wax ju ñaay wala def yu fi réewande dafa war a jeex ci réew mi. maa ngi tuub nag, jërëjëf.